bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Bey moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay tey nag la mardi 13 février ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal course hippique bu Sénégal daal di nga xam ne waral nañ koo amalaat ci fii nga xam ne moom moo di benn dëkk ñaari gaar di Keskaay en tout cas li wér te wóor moom xini mi ne amoon na ci yaakaar nañ ne daal mënoon naa deme ne nan waaye daal njort nañ ne daal li nga xam ne moo war a am rek mooy am ndax course daal liñ ko xam muy am nataalam di yàgg lool depuis 1965 ak léegi dimanche daal lañ xam ne ñoom buñ xoolee ci daanaka bu fekkonte ne téeméer lañ ci dawal di gis nañ ne daal juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett yëpp ci dimanche la ñu ko dawal très rarement la ñu dégg ñu ne course dawal na samedi te day fekk muy xew-xew boo xam ne réew mépp ñoo ci ànd assisté ci dundandoo ko moo tax daal course mën a dawal samedi waaye bu dul loolu daal nemmeeku nañ ne dimanche rek la ñuy dawal li waraloon lool nag kii nga xam ne moom moo di Sidi Jaxate moom mi nga xam ne moom moo yor mbëru cux-cuxaan yi mbëru yu ndawaan yi mbër yi nga xam ne daal ci anglais yeeg ci gox yi rek ñoom la ñu bëre ñoom mbër yu ndaw yooyee ñoom ñooñee la dajale woon bëgg leen a gurgur indi leen fii nga xam ne moom moo di champ de course bu Thiès waaye loolu CNG bu course bu Sénégal lànk nañ ko nee nañ loolu du fi amee lànk nañ ko ba kandaare ñoom daal nee nañ daal dimanche bi nga xam ne moom lañ copte ci la ñuy dawalaat muy le 18 bu ko defee daal ñëpp xam ne course hippique bu Sénégal moom foofu nga xam ne wala boog buñ ko moomul saf nañ fa sàpp muy di champ de course nañ leen bàyyeeg seen bis boobu di bisum dimanche si di jaxate bu fekkente ne bii dafa bëgg a tëgg na dem ca arène nationale ba nga xam ne fa la ñu bëree ñoo xam ne état moom moo leen ko jox lu tax mun leen faa dajale yóbbu leen fa moom daal gis nañ ne li nga xam ne moom lay def mbër yi nga xam ne dañoo dëkk ci defet ñoom lay def tëggal ay combat ak mbër yi nga xam ne bëgg nañu am combat munuñu ko am ñooñu daal lay dajale di leen wutal combat 18 000 32 500 44 000 39 750 28 975 ñooñu moom la leen di dajale di leen ko fay ñoom mbër yooyee naan katu fonde yi ak lekk katu cere yi ñooñu lay tëggal rek ay combat waaye daal loolu lànk nañ ko te du fi amee benn yoon fii lañu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. Jaxate Kabayeeri Sidi Jaxate. deuxième sport quoi vraiment nekk loo xam ne lu am solo boo léegi nag aussi bureau bi aussi daf ci bari ñoo xam ne samay xarit lañu ñii di samay goro ñii di samay lépp donc vraiment daal ma leen di xamal ni daal maa ngi leen di féliciter. lamb course moom buñ ko bëggee rek c'est parce que ñun dañoo jàkkaarloo ak ay alaaju picc ba kër ba pare Cheikh Dem mi di sama nijaay di suma lépp donc tey jii Lamine Diop mi ñu def président di sama lépp moom it di kenn ci man Sidi Ndaw donc ak ki nga xam ne mooy Omar Ba Junior ñoom ñëpp ñuy sumay xarit daal donc ma lay wax ne daal course lu neex la te tant que aw ma fas daal du ma am lu ma neex daal. dama tëgg course yow. non dinaa tëgg course. laay xool si de dama bëgg a tëgg course ba pare soog a wut fas nag dinaa ko vraiment maa ngi kontaan aussi ci liggéey bi ngeen def daal jërëjëf. course de rentrée Cheikh Wade course bi gaa yi jóg nañu ci diggante am na fas wu génnul wante je passe bien Arafat moo ñëw si kanam ànd ak laaw Lat Fatim Anta Ndiaye El Capo Jamra Ogis a ngi jàpp Arsida ngi jàpp Medina ngi jàpp Buraax moo jiital fas yi nii la yàgg di dawee kon kan moo maal Maguette Diop way dorom yaa ngi leen tiim ñetti dorom a ñëw tey laaw moo génn day jàpp rek deuxième position Arafat moom it day jàpp rek juróomi xàcc ñoo ne ci biir fas yi juróomi xàcc ñoo nekk nii ci diggante Arafat Ogis Linguère Maguette capitaine Thomas Sankara ak Jamra ak ñaari jeeñ muy Zarak ak nga xamante ni mooy El Capo wante laaw moo génn day jàpp rek ko soppi. laab day génn day jàpp rek laaw moo génn waaye gis na en deuxième position Arafat en troisième position El Capo en quatrième position Lat Fatim Anta Ndiaye waaye gis naa façon mel ni Auguste mi ngi ci biir groupe bi di façon mën a daw ñëw ci wetu xootaat El Capo Auguste ñëw na waaye ba léegi li nga laaw moo nekk ba léegi laaw moo nekk ci kanam deuxième position nekk Auguste doomu Sirion la troisième position nekk Auguste troisième position nekk ki nga xam moo di El Capo gaa yaa ngi noonu ci tournoi basket bi ñëw tournoi 200 mètres bi bu ñëwee dañuy dellu waaye ba tey laaw moo génn Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade doomu Jama Cissé doomu Bawal doomu Ndey Fatma Diop la ilaha illallah mbokk ndeyu Maka Fall moo génn deuxième position Arafat yaayam doko bayu masala bu Njambe Jeey El Capo ñëw na Auguste ñëw na wante Buraax mooy daw ci aras bi Maguette Diop ba léegi moo jiital fas yi laaw mbokku bayu ki nga xamante ni moom mooy Xaatim moo génn ci botin Fabrice White Fabrice danseur no zone danseur deuxième position Arafat Soleil de John Quart de Joël no zone danseur
troisième position El Capo Honor Iblis Idje Sonor Kenmar Kalamun Zedan El Capo ñëw na Fallou Diop moo ko war mu ngi ratt biir El Capo yi Fallou Diop dafa mën bis Mamad Dieye moo war ki nga xamante ni moom mooy Arafat bawul dawal nañu Auguste dawal nañu Linguère Maguette dawal nañu Burax wante ba léegi laaw moo génn ko sa peex El Capo laaw moo génn El Capo ñëw na Honor Iblis Idje Sonor Kenmar Kalamun Zedan deuxième position Burax ngi ñëw di daw lu bari nekk quatrième position c'est par Love and Loss Darsa sur le xeex nirif na ba ban Nasrullah accident génn na El Capo 200 mètres bi dina métti accident El Capo Burax laaw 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 accident gagne deuxième El Capo troisième Burax quatrième laaw cinquième Medina sixième diggante Auguste ak Zarak